أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وبعد أيها الحضور المستمعون الكرام نحييكم جميعا بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñuy seetaan bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Ameth Ndiaye séeréeru Baay Khalifa Niass maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen di indil wax joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax waaye muy waxi sunu borom subhanahu wa taala mu nekk ci suratu Isra ci ayat 23 sunu borom di wax ne wa qada rabbuka alla ta'budu ila iyahu wa bil walidayni ihsanan waaye ci feneen ci suratu nisaa yi aya 36 sunu borom ne wa'budu rabbaka wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mu ne birul walidayni diinu wa daynu fal awalu yaquzuka ila al jannati wa saani yurdu laka abnauka yaqulu rasuluna al karim alayhi afdalu salati wa atamu taslim kullu zunub yuaqiru allaha ma shaa minha illa yawma al qiyamati illa huquqa walidayni fa inna allaha taala yajilu li saahibihi fil ayaati qabla al mamaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tarbiyawu sa ñaari way jur mu ne loolu day jaamu yàlla la mu ne ci jaamu yàlla la bokk goo xam ne daf lay jëmee aljanna mu ne waaye ba ca topp tarbiyawu leen bor la boo xam ne nii da nga koy fay ndax say doom dana lañu ko fay ëllëg noo jàppee say way jur rek bu ëllëgee noonu lañ la koy fayee kon way jur du moroom nañu leen yërëm comme nit ñu yërëmee woon ba ñuy doon ndaw waaye nañu leen jox seen gëdd te xam ne yàlla moo leen ormaal ne bu ngeen ma gëmee gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetal leen jëm ci seen way jur dégg seeni ndigal kon ku fi bàyyi sa ndigali way dur doo am dara ci yàlla kon nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu